jom ja ngor ga ak fit wa naalloo na ko ci lu baax lu ne ba yoon wi egsi fii tey nee na ba mu tiimee sëriñ bi tiim jëmm ja ca njaareem di ko kañ ne ko ci yaa ko gore yaa ko am jom yaa ko mën a muñ ah loolu ku ko dajale ci àdduna nag ca dëgg daa mat a topp ndax jikko yooyu mooy saafara jàngoro yëpp mooy matlabu shifa yi ndax que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maxdumi sayxina wa innaka la ala xuluqin azimin la ko sunu borom taggee moom la ko bàkkee Cheikh Mamadou Moustapha ma ñu ko duppee fii ci Touba dafa jëloon tànkam di dox ci réew mi yor pusaamit nag di ñëw rek nee na kookee fondation yoon wii da koo dëgëral ba loo ci bëgg a teg ci lu baax rek attan na ko kon moom moo fi tàmbali dajale njaboot ca nañ war a ànde mu seet ka ca mag mu jiital ko Cheikh Moustapha moo digg waxi sëñ Bamba baayam li baayam wax ne wajal saxirana yuwaqirul kabir wajal kabirana yuinu lis saxir bu gone yi wegee mag ñi yërëm gone yi adduna jag solution waa ngoog solution ngoog kët bu ko defee mu yar a teggin rek nag li nu baaxoo fii nag mu yar nu ci jaarale ko ci sunuy wayjur ba ñu meloon ne ay peri kurus kenn ku nekk li nga yéene sa bopp ci aw yiw lu ko ëpp nga yéene sa morom noonu lañ doon dundee nekk ay xarit wegante mageel ga teewul sax na ñuy joxante cir di wegante ak ngir mageel ga ka ca mag ñu jàppe ko sëriñ yow mi jàppe sëriñ ka ca mag ka nga mag jàppe la sëriñ ba yëfi egsi fii loolee nag di dox sëriñ Cheikh sëñ Mbacké Madina sëñ Mahmoudan Khalilo sëriñ Aliou Mbacké sëriñ Khadim Mbacké ba ci Amadou Muxtaar mi nga xam ne moo nu door a dëddu mu matale loola sëkk xatmu ko moom moo ko xatmu mooy alxatmu xatmul wilayati xatmul xilaafatu awlaadi Cheikh Moustapha waaw ñu dugg ci eeru nag sëti Cheikh Moustapha ñooñu nag dañoo jàngal seen njaboot gii ñu fi bàyyi sotti ci ñoom jikko ya nga xam ne moom lañ doon na ci Cheikh Moustapha kon de mbay mi wërta jafe dana yomb de nee na dana yomb de waaw nee na diis na nag waaye yàlla suñu borom ku mu yan dana la téeñal kon nag moom Cheikh Moustapha mii yàlla téeñal na ko alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla guddalu fanam nee nun ñi fi ne di ay magam duñ ko masa seetaan ci dara te moom mii mi ngi wax ci turu mboolem njaboot gi Cheikh Moustapha te ñoo bokk yéene ndax ñoom waa kër gi dey ñoo bokki ndey ñoo bokki baay bokk gi ku xam boo yëree téere xam ne benn bokk gee lépp benn bee jëmm yi mën naa bari tabarkàlla waaye jënn jëm rek fi ne
muy Cheikh Moustapha al Karim ndax mooy yëkkati lépp ñooy yëkkatindoo di tërërandoo kon nag daanu jàppale Cheikh Moustapha mi bu baax gëm nañ ko de. alhamdulilah nee na noo ngi dénkit koo xam ne képp koo xam ne sunu borom may na la kattan. sunu boroom may na la kàttan te nga bokk ci njaboot gi nga bëgg lu baax rek. wala yéen ngay ko bëgg lu baax na nga ko jàppale bu baax a baax a baax a baax ndax ki mu wuutu fonkoon ñu ko jiitu woon. ku fonkoon ña ca kanamam la ku fonkoon ña ko jiitu woon la loolu nag yaakaaru na lool nee na bisam bii ci bisu ajuma ji yam ko génne guddig ajuma laylatal arubati yaakaaru na lool kon yàlla na ko way juróom wa tedd wa Cheikh Moustapha al Karim teeru Cheikh Ahmadul Khadim maamam ji tedd ja nañ ko teeru teral ko ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ngi ñaan képp ku fi teew ci bis bii na ngay continuer di nu ko ñaanalal di ñaanalit ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon tam fekki leen ci njaboot Sëñ Tuubaa gi njaboot Sëñ Tuubaa gépp la war nag ak mboolem nag ci julli di nag kon daal Serigne Cheikh ne ñu ngi sant mboolem ko fi teew si woon tey ci turu njabootu Cheikh Moustapha yëpp mbokk yi taalibe yi soppe yi wëllëre yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan yàlla sun boroom mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa yaakaar mooy lépp mu kattanal nu guddal sunuy fan barke sunuy jëf ban gën koo mën a jaamu loolu nee na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne tey mooy kilifa kër gi nu ngi ñaan moom yi suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci daraja yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barakatu xadimi Moustapha borom kër gi barke am di Moustapha Serigne Cheikh nee na sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yal na fi gëj yal na fi gëj yal na fi gëj Cheikh Moustapha jërëjëf